xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañ koy door rek ci convocation bu Habibou Dia ak Ibrahima Lissa Faye seen web daan nay xam kon dëgg-dëgg lan moo waral libération Mame Matar Gueye Jamra ginnaaw audition am ci sûreté urbaine du commissariat central de Dakar bu ñu sukkandikoo ci ay sources yi nga xam daan nañ koy am ñoo xam ne ni responsable bu Jamra bi ci boppam daan na leen di tudd seen tur ci kanamu enquêteurs yi Ibrahima Lissa Faye responsable de la coordination des associations de presse du Sénégal ak Habibou Dia directeur de la communication au ministère de la communication des télécommunications et du numérique MCTN informé le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar daan nay ordonné convocation ñaar ñooñi pour daal leen auditionné ci loolu itam daal ñuy xaar Mame Matar Gueye Jamra ci boppam nag daal mu daal di mën a ñibbiwaat ci këram ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy woowoon di ko diglu ci mbir moomee mu waxoon nag daal enveloppe bi nga xam ne jox nañ ko presse bi mu toll ci 1 milliard yu tegal 500 millions li ci ëpp ci ñu koy jot mooy ñi nga xam ni dañoo jege régime bi fi nekk jamono jii. convocation bu Mame Matar Gueye Jamra Alioune Tine daan nay wax li nga xam ne moom mooy ay baatu dëggam ci boobu la mbir. Alioune Tine daan nay dénoncé mercredi la convocation de Mame Matar Gueye Jamra ci sûreté urbaine ci commissariat central bu Dakar ginnaaw déclaration controversée yi nga xam nag daal daan nay am ci distribution des fonds dédiés à la presse moo yi nga xam nag daal Alioune Tine ci moom daan na koy wax Mame Matar Gueye di leader bu Jamra di xam ne nag daal moom mii waruñu ko woon a convoqué ci police mu ni nag daal li mu wax daanaka jërul woon sax ab démenti di weddi rawatina nag ñu koy convoqué ci li nga xam ne moo di police loolu kon moo taxoon muy sàkku ñu daal di koy bàyyi ci nu mu gën a gaawee dénonciation yi nga xam ne daal def na ko mu ni dafa bokk ci ab liggéeyam waaye tamit dafa bokk ci li nga xam ne daal mooy la régulation de l' espace civique le procureur nous amène vers la criminalisation de l'opposition gardons-nous d'arrêter les gens gardons-nous d'arrêter les gens pour mensonges pour éviter de remplir nos prisons ba tey ci loolu yi Badara Gadiaga daan nay amal ab sortie démb face à Pape Ngagne Ndiaye moom Badara Gadiaga mii nag ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ koy téye woon placé woon ko en garde à vue ginnaaw ba tamit daal koy yóbbu woon sax nungu sin placé woon ko sous mandat de dépôt ba dossier yam ñu yóbbu woon ko ci instruction moom mi nag ginnaaw bu mu daal di amoon liberté provisoire sous bracelet électronique moom day daal dañ noppi woon nag daal di maandu ci li nga xam ni moo di chaîne politique bi waaye démb daan nay janoo ak Pape Ngagne Ndiaye ci émission bi nga xam ni moo di faram fàcc Badara Gadiaga daal di ñëwaat ci li nga xam ni moom moo xew ci réew mi waaye itam daal di wax ci arrestation am ak ni nga xamee ni noonu lañ ko giiñee ci 9 millions ñi dafa bëggoon a nërmel li nga xam ne moo di réew mi muy xam ne nag daal loolu moom mbir la moo xam ni mbir la mu doy waar ndax jàpp na ni 9 millions moom nekkul som boo xam ni moom moo mën a nërmel Sénégal waaye tamit muy xam ne ni biñ ko jàppee entreprise bi nga xam ni doon nañu wax ni moom moo ko moom Badara ci boppam di xam ni boobu lay njëkk a dégg turu entreprise bi te xamul yëgul ci ñun entreprise boobee kan moo ko moom ak lan moo nekk ci boobu la entreprise moom Badara Gadiaga ba tey muy sant ñu bari ci opposition bi ak société civile bi ak kilifa diine yi di wax ne ñu bari ci ñoom déplacé wu nañ def nañ ay déplacement yu sori jóge fu nekk ci réew mi ñëw seet si ko waaye daal di bokk ak moom naqar boobee nga xam ni doon na ko dund moom Badara Gadiaga ba tey nag dal ci jàpp gi nga xam ni jàppoon nañ ko muy xam ne ni dara waralu ko dul Ousmane Sonko ci boppam moo yónni woon ay ndawam ci émission jàkkaarloo ñuy jàmmaarloo ak moom mu jël ñoom ñi ñëpp fas dugal ci saako mu ni nag loolu yi moo métti Ousmane moo tax daanaka jàpp gi nga ko jàpp yu ni mel loolu yëpp mu jàpp ni kon daf cee laale di xam leen nag daal Ousmane ci boppam moo bëgg xeex ak moom waaye moo saako ni nañ ko takkal loxo ak tànk yi ba mu dëgër mu doog a ma xeex ak moom loolu yi kon bokk na ci li nga xam ni Badara Gadiaga daan na koy xamle ba tey Badara Gadiaga ci boppam nag daal daan nañ ñëwaat kon ci lu yaatoo yaatu ci jàpp gi nga xam ni daan nañ ko jàppoon waaye nag mu daal di xam ne ni dossier bi dafa nekk en instruction moo tax moom mii nag daal buggu cee gën a sori waaye daan nay xam ne sax nag daal lan moo tax mu nangu bracelet électronique bi mu ni bokk na ci nag daal dafa nekk ci ab xeex boo xam ni faaw mu mëne ko waaye beneen bi ci bokk tamit mooy bëggoon naa jàkkaarloo ak yaayam am kaddu yoo xam ni dina ko wax ba yaayam xam dëgg-dëgg ci lan la nekk mu ni loolu yi ginnaaw mi ko waxee yaayam nee na ko même buñ la jàppaatee ci combat bi nga nekk ma fekkee ak ma ñàkk fekkee lépp jàppal ni
am nga sama bénédiction maa ngi sa ginnaaw ci loolu mu daal di wax tamit ci li nga xam ni moo di problème diplomatie bi nga xam ne jamono ji kon jàpp na ni Sénégal mi ngi koy dund bu baax a baax nekk ci ay guuta muy fàttali sax Sénégal passeport diplomate bi nga xam ne joxoon na ko Yasser Arafat joxoon ko Nelson Mandela ak yeneen yoo xam ne Sénégal daan na koy def ci wàllum jaroore ci wàllum diplomatie ci réewum Sénégal ba di xam leen sax nag daal bi nga xamee ni Madické Niang Abdoulaye Wade yónni na ko ca Mauritanie mu war faa jëli 40 Sénégalais di ay nappkat yu ñu jàppoon di xam ne ni 48 heures la fa def indiwaat leen te Abdoulaye Wade dana ko woon boo leen indiwul bul ñibbisiwaat loolu yëpp nag daal mu ciy jël exemple ci suñu 18 supporters sénégalais yi nga xam ni téye nañ leen ca Maroc muy xam ne ni jamono ji li waroon rek mooy ñoom ñi ñu daan leen di bàyyi ñu daan ñibbisi di xam ne ni CAF ak Maroc dañ ñuy jaay doole waaye nag suñu diplomatie ci boppam moom moo nërmeelu ba fa nërmeelu yam loolu yi bokk na ci li nga xam ne kon Badara Gadiaga daan na koy xamle waaye ci loolu itam mu daal di ñëwaat ci lu gën a yaatu ci mbirum ki nga xam ni moo di Tahirou Sarr Farba Ngom ak ñi nga xam ne dañ leen a jàpp mu jàpp ne ñooñu ñëpp ay victimes lañ ci régime bu ci nekk mu jàpp nag daal régime bi seen taxawaay mooy daaneel ñi nga xam ne mooy homme d'affaires yi daaneel chroniqueurs yi daaneel homme politique yi waaye sax dem bay jàppante ak ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi loolu yi kon moo tax daal mu jàpp ni Ousmane Sonko ab apprenti dictature la boo xam ni dafa limité bu baax a baax amul xam-xam te li nga xam tamit sant nañ ko mënu ko loolu yi la Badara Gadiaga daal di jàpp waaye daal di jàpp nag moom mbirum Farba Ngom scandale gënu koo rëy ndax mënuñu koo giiñ lu toll ci ay milliards ginnaaw ba ñu dem bay wax mbirum ñaari téléphone mu jàpp nag daal mbir la moo xam ni mbir la moo ruslu waaye mbir la moo xam tam moom Badara Gadiaga jàpp na ni wax dëgg yàlla fi mu doon xaar Sénégal agsiwul fii di xam ne nag ñu koy taxé ni moom dafa bañ Sénégal nekkul ko bañ Sénégal ku bëgg Sénégal la tey réew mi rek moom moo ko ñor loolu daan nay bokk ci li nga xam ni daan na koy xamle ci jàkkaarloo bi nga xam ni amaloon na ko ak Pape Ngagne Ndiaye ci jàkkaarloo boobee ba tey daan na ci ñëwaat ci mbirum Soya Diagne bi nga xam ne jàpp nañ ko mu jàpp ni dossier boobee bokk na ci dossier yi nga xam ne ñoo gën a ridicule wala sax jàpp na nag daal moom jàpp ni ñu ko jàppoon garaaw na lool waaye bu Soya Diagne nag moom dafa raw ndax jàpp na ni Soya Diagne amul lenn loo xam ni mënoon nañ ko koo jàppee wala loo xam ni def na ko ci lu garaaw lu tax ñu mën koo jàpp ci loolu ci la daal di ñëwaatee nag ci jàpp ki nga xam ni moo di Dan Sarr ñoom Samuel Ahmed Sarr ak ñu bari ñoo xam ni jàpp nañ leen depuis Sonko ak Diomaye accéder au pouvoir ba tey te moom mii mu leen di fàttali nag ñoom ñi ñu ngi doon wax ni am nañu toll ci 1000 personnes yoo xam ne jàpp nañ leen ci jamonoy Macky Sall maanaam 1000 détenus politiques mu jàpp nag daal jamono ji ñoom dañoo nekk kon di xaabaabal ci li nga xam ni moom la ñuy def jàpp na ne kon justice bi moom dañ koy instrumentaliser waaye moom nag mi ngi xam ne ni li tax nekkul di attaquer justice bi du def comme Ousmane Sonko maanaam saa yu ñu ko jàppee wala ñu convoqué ko muy dem ba ginnaaw Kanel wala Kanelaay dafa làqatu wala muy attaquer justice bi ndax moom jàpp na ni républicain la waaye jàpp na ni tamit koo xam ni la dafa am confiance ci li nga xam ni moo di justice bi nu mu doxee moom nag muy xam ne ni ku yàkkamti ab projet am daal di taxaw la ba ñu àtte ko ndax jàpp na ni loolu yi rek moo mën a am ngir moom mii nag mu daal di am jàmm comme ni mu ko bëggee kon daal Badara Gadiaga daan nay amaloon ab waxtaan bu yaatu lool ak ki nga xam ni moo di Pape Ngagne Ndiaye ñu daal di wax ci situation économie wu réew mi mu jox tamit économie bi ni mu jàppee ni noonu la nërmeeloo ba ñëw sax ci li nga xam ni moo di BTP bi ak yeneen secteurs yu bëree bëri moo xam muy wàllum mbay mi ak li nga xam ni moo di wàllum commerce bi ak yu bëree bëri mu daal ci ñëw daal di xam ne nag secteurs yëpp ñu nërmeelu kon réew mi cin la luy wax foolaal day métti dañaat ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf